a'udzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen di ziara di leen baal xaq tey di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér noonu la koy ñaanal jullit yëpp ak taalib yëpp di ziare bu baax a baax mbooleem waa chaîne YouTube Kenal Ahmadou TV Nuru Khadim TV ak mbooleem ñu ñu teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba ñu ndikkaat ak yéen ci naafila koor ci téere Serigne Chouaïbou Mbacké bi mu tuddee Khuratul Ayni fii tamyiz ba'di faraa'idil ayni tey ñu nekk ci ñaar fukkeelu guddi ak ñaar ci weer koor Serigne bi wax ni képp ci naafila ñaari rakka bu ci ne nga tari ci Fatiha benn yoon teg ci sabbih isma rabbikal a'la ñetti yoon teg ci inna anzalnahu fii laylatil qadri ñetti yoon teg ci qul huwallahu ahad ñetti yoon teg ci qul a'udhu birabbil falaq ñetti yoon teg ci qul a'udhu birabbin nas ñetti yoon ne ni ko def insha allah yàlla dana ko tabaxal ca àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne junniy kër dana ca nekk kër gu nekk junniy néeg dana ca nekk néeg yoo xam ni wurus ak xaalis lañuy doon te néeg bu ci ne junniy lal dana ca ne te lal bu ci nekk ab soxna dana ca nekk kon nee na képp jëf naafila googu suñu borom ñoo ko defal xéwal yooyu kon ñu ngi wàcce kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu nekkaat ak yéen ci téeréb sëriñ xaaji Mbàkke xaadimul xadim ba tey sëriñ xaaji nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax ay nit na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo ñu ni ko Mbàkke fas nañ ko yéene sëriñ bi ni leen na xam ngeen luy man gan ñu wax ko lañu xam sëriñ bi ni leen nuru na ko waaye du moom gan moo di guddi ak bëccëg man gan ci ñoom moo di fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa boroom xam ngeen luy tële dëkkandoo ñu wax ko lañu xam sëriñ bi ni leen nuru na ko waaye du moom dëkkandoo moo di raqiib ak atiid man gan ci ñoom moo di fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo ëllëg ci sa boroom wér na lool jërëjëfe borom Tuuba